suñu sëriñ jënd àndalaa mun naan foofa toj génn leen ci li ngeen ne may leen xale yi ñu dugg ci porox ndollu li xale bu jigéen bi kat deful dara dafa toog fi mu toog ñu fekk ko fa bëgg ko lu neex moo tey bëggante léegi yow su fekkee ne da ngay abandonné sa jëkkër parce que droit culturel am et droit religion moo ko may mu takk xolam bi tam bëgg keneen pour takk nga ne da ngay dem demal ñun ragaluñu loolu barki sëñ Bamba demal fu la neex waaw dañuy sëy bi poupée kontaan waaw célibataire yi tàccu leen loolu takk bi yër. salaamaaleykum. maaleykum salaam maam Diarra. Cheikh Ahmed noo def maa ngi lay ziar bu wér. delloo ziar. alhamdulilah dama bëggoon participer si waxtaan bi. gis nga xale bu góor bi mu xamee ne dafa bëgg a takk ñaareel dafa war woon takk tubaab. xam nga luy problème mu xale yu góor dañ dul wax dëgg tooguñu taxawuñu dara du leen xeeñ amuñu jom te duñu wax dëgg. Europe boo fi amee jabar bu divorcé bu demee bu jabaram divorcé moom mooy am problème ñetti doom la ak jabar ñuy ñeent yu war a dañ salaire am bu ko fa bàyyee dem takki jabar it moom la ñuy daan ci dëkk bi te gel bi tamit bu duggee sëy bi la mu amoon ci ngoro gi du ko am dootu ko am gis nga góor ñi dañ dul wax dëgg te xam na li muy risqué xale bu jigéen bi dina dem làmbi leneen ba koog jabaram ji mu bañ a tas njabootam gi bañ ko indil ay problème fii Europe moom boo fi nekkee ak sa jabar bu fekkente ne dugg nga ci divorce dugg nga ci guuta pendant 3 wala 4 ans ay coono li nga amoon dootoo ko am li nga mënoon dootoo ko mën yow ku góor ki loolu nag du ko nandal ndaw si mu xam ko ndax duñu wax dëgg duñu wax dëgg ñemeen nañu yàlla ba dof fi mu ne boo demee ma nga fa dem di jaayo luy wane lu mu mënuñu dañuy fen mënuñu jigéeni Europe ñoo dee ba dee daali bi mu xamee dafa bëgg a ñaareel waru woon takk tubaab bi muy takk tubaab bi xamoon na ne warul yor ñaareel ñemeen nañu yàlla duñu wax dëgg bu takkee nag xam na li muy risqué li tax muy laaj ndax kii day dem bu demee xam na li muy risqué on est en Europe fii nekkuñu Sénégal pour nga nekk. non mais est-ce que xam nga ne tamit est-ce que xam nga ne tam tubaab mën na tas ak yow ñaar mooy am benn mu yóbbu la tribunal ngeen di xeex yéeg ak a wàcc wala mu lay tëddee am beneen VM di toppatoo doomam ngeen di gisante di tëddante lu neex. su boobaa fan la tubaab bi ma gis daf ko bëgg nekkul kuy dem di tëddante keneen koo amal ñetti doom ne ko boo demee ma dem kooku day sëy ak moom tubaab buy bëgg rek day bëgg defaru na ci tubaab bi lijjantiku na si loolu moom lu ma leer la. Xadi bu ndaw your settings are private account kenn mënu koo jël live. na bàyyi jëkkëru jàmbur te mu dem lamb. seen account si private ba pare ne nit yi neen leen jël private kenn du ko jël because you set your account as private account so I cannot pick you up. The settings will never authorize me to pick a private account because you want your thing privately. How can you come to a live of 1,600 people? Change the settings from private to normal and then you send requests, or even if you don't send requests, I'll send you requests, you join and speak. Thank you. Maam Diarra. nee ko mu dem làmbi leneen na wuti leneen ñoom dañ lay xool li ndaw si wax léegi rek duñu nopp sa jëkkër yow la ñuy nopp yow la ñuy gis foog na jeexaloo dara topp la na wuti leneen bu mu tas njabootu jàmbur gi Europe dafa metti bu mu tas njabootu jàmbur gi ñu jël xale yi naan leen semaine yaay semaine papa nañ génn ci loolu nañ wuti leneen jigéen ñi nañu rek. man su ma xalaatee tas ci mu war a tas famille jàmbur rek. loolu moo mën na xari man loolu laay wax ndax xale yi bu ñu tasee rek dèjà tumuranke nañ. xale yi métti si fii dañuy tumuranke ndax dañ naan la weekend bii sa kër yaay weekend bee sa kër papa xale yi dootuñu am vie loolu tam rafetul rafetul dara. salaamaaleykum soxna si na nga def. maa ngi sant alhamdulilah chef bi naa def. yaa ngi ci oto bi écouteur bi ci oto bi baaxul ci téléphone ci live bi da nga koy génnee ci oto bi nga déconnecté